salaamaaleykum sama gars yi donc ba léegi si protection en amont et en aval erreur bi la ñuy bañ électricien di ko éviter ko mooy en fait gis nga par exemple dafa jëlee différentiel en fait kii bi dafa jóge fi alimentation mu jëlee fii différentiel bi après puiser fii ci kaw pour jox bi te dañuy fàtte ne différentiel dafa am day protéger en amont et en aval donc léegi ce qui veut dire que zone bii nii nga xamante ne différentiel bii si la ñu war a sukkandiku zone bi bu amee problème fii bii day sauté or que bii yoonam nekku si ok donc ce qui veut dire que il faut ngeen si bàyyi xel fii yëpp bu mënul ñëw fii ut leen bornier mu teg nii ngeen def seen bornier yëpp jóge foofu boo xoolee dans les sur les coffres day am loolu maanaam bii mu di différentiel bii dafa war a ñëw fii direct si bornier bi fii différentiel bii ñëw ci bornier bi différentiel bi ñëw ci bornier bi mais jamais nga jël fii benn teg fii jëlee fii yóbbuwaat fii parce que fii benn bu fi amee problème si bi ci suuf bi nga xam ne yoonam nekk day tëb parce que dafa am day protection en amont et en aval tout le temps si dépannage lii laa fay gis te dama leen koy wax mais tout le temps y aura des doméros qui vont dire que ça c'est bon c'est en fait lii du xam-xam mais à chaque fois li ñu leen di wax ngeen koy négliger bu ñu demee dépannage erreur yooyu ngeen di def ngeen bàyyi si xel.